ak ñi ànd ak ñoom ngir daje si ak Seydina Ali ñu daje ci kër Abdullah ibn Ziyad ñenn ñu ne tooge côté waa kër Seydina Ali tooge wet ge waa kër Soxna Aïcha tooge wet ge ñu am fa ñetti fan ndaw yi di baagante seen diggante Aliyun yable ci Talha ak Zubayr ni leen bu fekkee li ngeen tàggoo woon ak Qaqaa ca ngeen nekk ba léegi kon na ngeen tey ba nu wàcc xool mbir mi ñoom itam ñu yéene ci moom lu mel noonu wax ko lu mel noonu ni ko ba ñu yéene ci moom dañu ko wax ni ko waaw ñun lanu tàggoo nag Qaqaa dara sottiwu ci ba léegi noo ngi foofu ngir muy defar rek defar nit ñi daal moom tax a jóg xel yëpp dal ba kuréel bu ne ña doonoon say xarit ak say àndoo ca kuréel bee ci des nga dem di waxtaan ak ñoom ñëpp daje xam nga ni ñëpp ay mbokk lañ ñëpp xamante ni am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak Seydina Ali seen ñi àndandoo yu jaxasoo mbaa seen mbokk yu leen jege nekk ca kuréel ba ne ànd ak Talha ak Zubayr ak Soxna Aïcha waaye bi ñu demee ba jàmm am xel yi dal ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñi amoon ay àndandoo ci wet gee ñëw ñuy gisante di waxtaan ci guddi noonu bi ñu demee ba wóolu nag Ali yónni Abdullah ibn Abbas ci ñoom itam ñu yónni Muhammad ibn Talha ñëpp fanaane jàmm waaye ñi rayoon Usmaan ñoom fanaan ci ak jaaxle ak i xalaat ak njàqatal xol fanaane diisoo ba xam nu ñuy def ba lañ mujj dëppoo daal mooy nañu fexe ba taal guerre bi ci miiri fajar gi bala moo leer noonu jëkk fajar di jot rek ñu daal di jóg daal di leen di song ak i jeesi songu nit ñi rek ñenn ñu ne kuréel bu ne dem ca ñenn nag ca ñële rek daal di tàmbali rek bi guerre bi tàkkee nit ñi duñ am pexe fokk ñëpp ni ñokkit jóg ni lii la mu jël seeni gànnaay kuréel bu ne jóg di seeti sab kuréel pour aar ko waa kër Talha ak Zubayru di seeti ñi ñu am ngir aar leen waa kër Ali di seeti ñi ñu am ngir aar leen xamuñ lu xew ñu wadde ci nelaw rek daal di dem jëli ngànnaay yi daal di jàpp ni ahlul Kuufa kat ñoonu wor ñoonu bett nii ci guddi jàpp ni mbooloom Seydina Ali ñoo kere waaye fekk mbooloo mi ko ca kere ci biir mbooloom Ali mooy xawaari ji rayoon Usmaan te bañ jàmm am Ali bi mu déggee coow li mu ne lu xew ñu ne ko waa Basra ñoonu complot ñoonu waajal ci guddi waa Basra ñoo dal suñu noonu ñenn ñu ne jóg jël seen ngànnaay daal di sol seen i mbubb daal di war seen i fas kenn xamul dëgg-dëgg mbir ma nam dem guerre bi daal di tàmbali ñaari kuréel yi taxaw jàmmarloo Seydina Ali mi ngi ànd ak lu mat 20 junni nit Soxna Aïcha ànd ak lu mat 100 junni nit noonu mbooloo mi ànd ak Abdullah ibn Saba di ray rek di ray ki nga xam ne mooy yéenekat Seydina Ali yéene ni leen taxaw leen waaye kenn déggut li muy wax ñu continuer di ray bokk na nag ca sunna sañ jaaroon ci bis boobu muy ku ñu belee sa bokk kenn jekkli kuy dawit bokk kenn topp waaye loolu lépp teewul nag rey nañ ci mbooloo ba Ali yun mujj di wax Hasan ni ko yow sama doom aka neexoon sa baay deewoon jëkk lii 20 fukki at wax nañu ni Ali yun ci biir guerre bi laajte na ne ana Zubayr ibn Awwam ñu wool ko Zubayr ñu ñëw ba seen ñaari fas juyatloo mu fàttali ko ni ko mas ngaa fàttaliku ni mas naa la romb nga tooñ ma ni kii Ali ibn Abi Talib mi du bàyyi mukk réyam gi yent bi laaj ne ndax bëgg nga Ali nga ne ko waaw lu tax du ma ko bëgg sama doom bàyyi la di sama doom bàyyi
mun la moom danga ma sa xeex ak moom te boobaa yaa koy tooñ de ndax yaa koy fàttaliku mu ne ko fàttewoon naa ko duma xeexat ak yow mukk daal di wëlbati ko wax nañu ne loolu moo tax mu bàyyi doom woone ko sax ne ko yow yaa fi dajale mbooloo ba noppi di dem lii lan la mu ne ko def maa fàttali xadis bu ma yonte bi waxoon bu yàgg ba tax na ma waat ne ko duma xeex yow teewul nag am ñu ni Zubayru bi mu gisee Ammar ibnu Yaasir mu ànd ak Aliyun loolu moo ko tax a dellu bàyyi xeex bi ndax mas naa dégg ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Ammar ni ko taqtulukal fi'atul baaxiya kuréel bi bew génn mbooloom jullit mi jéggi dayoo ñoo lay rey mu bañ di ànd ak kuréel boobu moo tax mu fal bàyyi ger bi dem mu bañ a ànd ak ñu ñi koy rey moo tax mu dem waaye ba mu delloo dafa wàcc ci aw xur wu ñuy wax Waadi Sibaa benn waaye topp ko bu ñuy wax Amr ibnu Jarmuus fekk ko muy nelaw mu rey ko Talha ak fet moo ko dal ci biir guerre bi ba boole tànk bi jam tànk ba jamale ba jam fas wa boole leen doom ji fas wi màmm doom ji yóbbu ko ci genn kër foofu ci Basra foofu la faatoo radiyallahu anhu ajmain soxna Aïcha radiyallahu anha ñaar ñu ñi nga xam ni ñoo jiite woon yëf yi bi kee demee Talha it ñu rey ko mi ngi ci biir berkende bi dafa ñëw ba jox qaadil Basra muy Kaab ibnu Siwaar mu jox ko ab kaamil mu nekkoon qaadi ca Basra jox ko ab kaamil ni ko wool nit ñi ci lii booba mooy guerre bi tar na muy wooleen ci ñu attewu ci alxuraan mooy arrêté guerre bi te attewu alxuraan ndax guerre bi tar na Zubayru génn na ñu rey Talha waaye bi Kaab moom mu indee kaamil ba yëkkati ko biñ ko gisee dañ ko fettanoo ak doole rek ba rey ko lu gën a taral seeni fett ko ba rey ko ba bali fett yi àgg ci berkende bi ñu defa bi soxna si nekk radiyallahu anha ñu xeex bu tar ci bis boobu bi ba rey nañ fa mbooloo mu bare bari dagg fa ay loxo juróom-ñaar fukki loxo yu jàppoon ci nosub giléem gi dañ leen a dagg ndax dañuy def ko jàpp ci nos bi rek ñu fexe ba dagg loxo noonu ñi àndoon ak Abdullah ibn Saba buur ak doole wuti giléem ga rek di wax ni xare bi du jeex mukk du dakk mukk li fekk giléem gi mi ngi taxaw loolu moo waral am benn waaye bu ñëw cor tànki giléem gi ba giléem gi daanu wax nañu ni Aliyun moo joxe ndigal ci ni gannaaw ñu ngi jëm ci giléem gi ak doole nañ cor giléem gi mu daanu am nañu ni Qaqaa ibnu Amr moo ko digle ngir bañ dara di jot soxna si radiyallahu anha ndax dafa mujj fett yépp ci jëmm jooju la jëm ci berkene boobu la jëm moo tax ñu joxe ndigal ci ni leen colleen giléem gi ndax mu daanu ndax jàmmoom bi giléem gi daanu nag ñoo ko waroon daldi daw Aliyun jox mbooloo ndigal ni leen ñu dem yanu ji berkende ba mu digle it ñu def ab tànt dugal soxna si ci biir berkende bi ñu tànt ci kaw berkende bi Muhammad ibnu Abi Bakar ñëw laaj ko ni ko mbaa dara jotu ko mu ne ko déedéet Ammar ibnu Yaasir wax nañu ne ñëw na nuyu ko ni koy fa anti yaa umma naka nga yow sama yaay wax nañu ne soxna si ni ko lastu laka bi ummi duma sa ndey mu ne ko aha kay bu la neexut it Ali ñëw ci soxna si nuyu ko ni ko naka nga def mbaa amu benn jafe-jafe mu ne ko déedéet bi xayrin neen Seydina Ali ni ko
yal na la yàlla jéggal. ci guddi gi nag li soxna Aïcha dem Basra ànd ak mbokkam moom yi rakkam wala di ab Muhammad ibn Abi Bakar wala magam ñëw ci Safiya bintul Xaaris foofu la dal. Ali moom toog ci biti Basra ñetti fan ba jullee ña faatu woon ci ñaari kuréel yépp dajale it alal ya nga xam ni waa kër soxna Aïcha ñoo ko moom mu dajale lépp ci jàkka ja ni leen ku ci xam loo moom loo xam ne wóor leen yaa ko rek jëlal foofu sax am na fi jafe-jafe ak ñi ànd ak moom